amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen suñu mbokk internet ci 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile lu ajowoo ci manifestation bu F24 bëggoon a amal tey jile sax mu mel ni ginnaaw rek bañ doon wax na nangu nañ ko wala nanguwuñ ko waaye nag mu mel ni sax nag daal di nañ koy nangu maanaam préfet bu Ndakaaru nag may na leen ngir ñu amal bile manifestation tey ji nag bu ñu jullee juma ba pare lay daal di doon maanaam bu ñetti waxtu jotee ci digg bëccëg bile foofee ca place de la nation lañ koy daal di amalee. suñu naataango taskatu xibaar bile di Pape Alé Niang di wax ni Ismaïla Madior Diouf moomee daal di nañ koy jàppee rek am ministre boo xam ne nag moom mi yore wàllu yoon lu ko neex rek lay daal di def ci droit bi ndax nag moom bu waxee sax ne nag wàllu droit boobee amul solo rawatina ci lu jëm ci candidature Macky Sall moomee day wax lu ko neex ndax nag dafa war a waxal rek Sénégalais yi dëgg bi nga xam ne moo am rawatina ci mbiru nag Mamadou Wuri Diallo moom mi nga xam ni dafa rek trafiqué ay document ay médicaments yoo xam ne nag maanaam ay garab yoo xam ne nag moom lañ ko daal di jàppee foofee ca Diourbel ginnaaw dossier boobee sax nag ñaari milliards ci suñuy koppar lañ ca tudd mu mel ni mbir moomee nag siwoon na fi bu baax a baax waaye Mamadou Wuri Diallo nag moom ginnaaw gi may nañ ko rek grâce présidentielle maanaam rek njiitu réew mi daal dina koy rek may ngir mu daal di am liberté moom nag mu mel ni sax nag kon mbir moomee ñoom waxuñu ci benn yoon ndax sax lañ ca déggoon mooy ni ñoom dañoo juuma xamuñu woon ni nag maanaam dañoo jaawale fi mu nekk ni nag kon moom ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllu justice moom droit kon ba muy wax moom war na xamal ni sénégalais yi kon nag Mamadou Wuri Diallo moomee nga xam ne ab grâce présidentielle moo waral nag ñu vider dossier boobee te rek dañ koo rek jaawale wala rek dañoo rek xamul woon ni kan la kon nag war nañoo mën a nag interpeller ñëpp nag daal leen wax dëgg mu yaay kàddu journaliste bi di Pape Alé Niang ngir nag leeral leen bu baax a baax rawatina sénégalais yi ndax loolee boobu ba tey ñu ngi koy daal di topp te dara nag leeragu ci.